Vous écoutez MBS TV Sénégal, culture, religion, sport, information, société, politique. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne et de cliquer sur la cloche de notification pour ne plus rater aucune de nos vidéos. MBS TV Sénégal, la chaîne pour tous. A'ouzou billahi minas shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim. السلام عليكم ورحمة الله مك جليدي ديال سوان ناني سي سون تيري بي دي تيري شيخنا الخديم دي نهج خضاء الحاج بي نباخو اندك يين بيسو الارب بو نيك شاك ميكريدي اندكو اك سون سين بي دي ام بي اس تي في يالنا يالا دغرال لين mbok yi suñu bind muju ak yeen ci nahju bi mo nekkon fukkelu bind bi ak ñent de 14e leçon kon tay inshallah rabbi ñu fassiyene and ak yeen 15e leçon bi di fukkelu bind ak juroom ñi ngi ndokkel ñep ci wéru koor wi tay ji ñu and ak yeen ci bir wéru koor wi di alarba juroom ñenti fan ci wéru koor wi waye tolok le 20 mars 2024 kon ñi ngi taxawon ci serigne di wax naan wa kasratu dhahki tumitu alqalba fa qallilna dhahka turdi rabba donu moytanikolo mekti mo upp haqata yu bari mekti baxna re baxna way nak uppal ga nak lañu serign bi don moytulo ta lolit sun borom moñu ko téré na mo waxon ni fal yadhaku qalila na ngeen diré touti lol moy ndigul yalla waye tagon na sayit wal yabku kaseera tangen di joy lu bari kon lañu jangon ci bayir yoyu ne ko serign bi baxo defé ci am jangalem ci nahju moy bu tuddé ay bayit ay way ba mu yag mu taxaw da di gëna leralat xam ngeen serign touba day ko bari yermale te mëna jangalé te takrar muy bamtu li nga waxone dafa bok manana ci pédagogie jangalé té sin touba ko yam pédagogie mom mo lako upp motax so waxé ba yag mu né ték dadi nafarat beyir yi serigne touba wessar def ben wessar dadi nafarat beyir yoyu mu don wax sank ci lool la waxé ni yaani limu djublu limu bëgg wax moy anna min al adab al mardi naka bokkuna ci teggini ñu gëreem teggini yalla gëreem nanguko bokkuna sa an la tukthira al-lahwa nga baña beril am fox wa dhahka agre wallahwa ak neen moy ñak nek ci dara nek lo xone amul solo walittiraba ak baj baji ciow lo xone ciow dara ciow aduna rek ciow dara ciow lo xone ñeriñal aduna du ci juddo waye ñeñal ëlëgë du ci juddo wa taharruka ak yëngatu wa tatawul ak yuqamdiku li tattali'a ngir nga yër ala ma qafiya ci lo xamne luñ neubula mu ne won fa innahu naka mom li ni ma wax min 'alamati at-tayshi bokk na ci mandar gam toy wa qifati al-aqli ak oyof am xel kon beril loy fo du am teggine ndax yudayhul a'mara day sank dundu gi rek fam bari day sank sa dundu jeulal la taw bari su lo xane amuñ jariñ moto serigne bi di ñuko moytandi ko lo ne du ay teggine ngay beril loy fo beril loy haqataay ñak nek ci dara ciow lo xane ciow dara fune nga yëngu jëm fa ñi ko xane amul ak dal bu toge du toge rek ben beurep dal dedet
waye ma nga fe su yagge ma nga fe su toge du meuna tey yaram bi lolou ñak teggin la du ak yar di yokamte ko yit di yed luñuy neub luñ neub nga yokamte ko bëgg xam le ñu neub lan la lu nekk fe luñ fay neub yoy yep du yar du teggin yow dal neena ki koy def moy ko xone am xelam dafa gatt am xelam dafa manki mom moy def yu melni kon woko nekkal sakinan di aji dal ma dumta li fek sax nga fil majlisi si jotaay ba mulazima sumti di aji taqo noppi ga illa an tusala ludul ni defna laaj la an sayin walif mirma fatu jibe ngay tonto anu si mom bi qafdi sawtin and kaddu gu soufe aw tahtaja wala nga ajawo ila suali jëm ci laaj aw talabihi wala ak sakkom fatatakallama kon da nga wax ala qadri al haja sikem rek sa ajo way wala dzida det ngay dolli ala ma ci lo xamne tattaru da nga loru ile jëm ci mom min dalika ci lolé neena bo nekké ci ab jotaay ci garam place bi nanga dal nanga nopité sa lamiñ jotaay bu mo doon nak yaangi tok ak say wajur yaangi tok ak say mak yaangi tok ak ñu la mat wajur ñu la mat mak yaangi tok ak sa sëriñ bi lay jangal wala sa sëriñ bi lay yar yaangi tok ak sa maître wala sa professeur jotaay bu mëna nekk rek na nga jukko wo ñaari jukko yi ci jotaay boba moy na nga am dal téy sa bop waye na nga noppi téy sa lami fété wo déglu ludul ni dañ la laaj sum la laaje nak kon am nga sañu tontu waye nak bo tontu na nga tontu ak kaddu gu soufé moy na nga wax nank waw bu lu yuxu tontu la ba melni kuy waxal ñe nek fele te fiye ngay waxe kon fiñ la laaje na nga fi tonto te wax ak kaddu gu soufé kaddu gu dal kaddu gu noy xawlan layinan nga wax ak kaddu gu noy wala sax yow sa bop ya ne tek ba yag nga am lo bëgg laaj wala nga am lo bëgg sakku sakku jël kaddu am loy sakku ndigal su bop ba waxu duñ ko xam kon su bayit des na la may nga wax waye nak na nga wax rek lay say aajo tayam sa la nga bëgg laaj laaj ko tayam si waye bu ko def nak ubbi ko waxtaan bëgg ubbi waxtaan rek bëgg ubbé ko rek bëgg wax rek dédét waxal la nga soxla laaj tayam si la ngay sakku sakku ko tayam si waye bu sa doli lo xamanteni ni mënon na ñak ndax bokku sa bu sa doli ñu bari buñu len ubbilé buntu wax rek ñu xababal dédét du nonu sa jota yu kilifa mën na na laaj mën nga soxla laaj bi nga laaj waye na lu ci mëna doon su buntu wax ba ubbi ko waxal lay aaju je rek tayam si waxal lay farata tayam si te noppi wat ndax fa inna fi sumti naka nek na ci noppi sitran sutura wa rahatan ak naflay kama qila niki lako waket bi waxe ci beuy yi may beug jang ndax neena noppi kat ñaara ngi ci te ñaari ay kat lu am solo la neena noppi sutura la bo noppé ken du la xamal dara wolof neena ko wax feñ wala fa ko wax neena ko wax feñ kon noppi sutura la bo noppé ken du la xamal dara kon neena nga noppi ndax noppi sutura la waye noppi it noflay la wolof leen nako neena ku noppi noppalu ku noppi noppalu kon noppi it mana noflay la fa inna fi sumti sitran wa raha noppi sutura la noppi noflay la te ñaar yoy lu ci nekk nit soxla nako duma adama soxla nako kon nañi noppi lolu mala wax non nak le wayket bi di juñu ci beuy yi mi bëgg jang mune ustur na nga sutural al aiba mbolem say ayib mastata'ta sakem katam bi sumtin ci noppi inna fi sumti naka nek na ci noppi rahatan naflay lissamuti ñel noppi wa kon ba neena so bëgge say sik ken duko xam
lañ koy neubé moy nopi bo nopé kenn dula xamal dara nopil da ngay nopi bo nopé rek kenn dula xamal dara wayna sa yow waxé daali feñ wala sa bop nopi nafla la ci kep ko xamné am nopi kar nga néna bo nopé rek daal di doppalu yu bari ci choonay wax yow nga nopplu sa kon nopi nafla la waj'al nga def asumta nopi in ayita waj'al nga def asumta nopi jawaban muy tontu in ayita nem lot lof na la ci tontu nena so dewe ba amuto sax lo tontu jeul nopi def ko muy so tontu nopi tontu la te nak moy tontu bi gëna for ndax kenn du mëna firi la saxel sa yo nopi rek tontu nga tontu bi gëna for ndax kenn mën te firi lan mo nek saxel ak saxol kon neena so dem bu mënoto tontu jeul nopi def ko muy so tontu ta nak rubba qawlin bari na wax jo xamne jawabuhu tontam fi sukuti nek na ci nopi ta nak bari na mana wax jo xamanteni ni la koy tontu moy nopi rek am way wax yo xamne boko degge dang koy degge rek da de nopi na ciel wey dem sa yoon nopi ga rek moy nek mana tontam waye wax du ko tontu wa fi alhikma nek na ci hikma ñu wax ni law kana donta nekkon na alkalam wax fiddatan di khalis lakana kon nek asukutu nopi dhahaban di or ñona ci hikma ñu wax ni su yekon de mana wax dafa for ban man ko mengale ak khalis kon nopi dana ko gëna for buñ man ko mengale ak urus ni urus gëna séré khalis nim ko uppé orma nim ko gëna foré non yit la nopi gëna foré wax non la ko uppé orma non la ko gëna séré kon nopi non la tollu wa idha jahalaka nem reere nala ahadun kenn fa arid nga duddu nga dumoyu anhu si mom wala tim da nga taqo asumta nopi كما قال نيكي مو وخي الله يالا تعالى كانا واعرض نغا ددو نغا دمويو عن الجاهلين سوي ريرنيا واذا خاطبهم نيم وخانتنا نيوم الجاهلون ويريري خالو نيوم نانيو وخ رك سلاما وخي جامو رك نيت من لا امبالي با تخ مو وخ لوم لا ورتا وخ غير امبالي لا موي واذا جاهلك mom daf la reere xamula mom daf la umpale xeyna sax bu nekkon kuñ yar ko ami teggin mom kum xam ak kum xamul lepp dana wax ak mom ci teggin ak dal waye su fekke yarawut ba tax mu umpale la ba tax mu waxe ak yow num wurt waxe ak yow ne na nga dum moy waxam ju ñaaw jojja na nga dum moy waxam ju ñak teggin jojje te nga taxo nopi yow lu ñaan bu ko nango tontante dedet lolou du yar bu tontante lu ñaaw bu ko delonté dedet du yar yow takol nopi rek neena buñu delo ci alquranul karim suñ borom la la digal yonenti bi ak sahaba yi da ko waxon ne ko yow muhammad ñi la umpele reer umpele man yalla reerama da nga dum moyu seeni wax ak seeni jëf bu len tontu te lañuy wax ak lañuy jëf ta waxal sahaba yi na len ñom day ñu leen ñu fuñ waxe ak ñom ñom sahaba yi ñom nañ fété wo rek wax jamm wax yar wax teggin wax ju noy waye buñ tontante mukk wax ju ñagas wala wax ju ñaaw waxon nako sal qur'anul karim wala tasubbu allatheena yad'una min dunillahi fayasubbu allaha 'adwan biqayri 'ilmin da wax naan gis nga yefari sax seen yalla ñi jamm di ay xërem nga xamne du deug bu leen xass yeen jullit ñi ndax su ngeen xasse seen yalla yoyé dañu xass seen yalla yeenit ba melni leppayam te fekk na la leppayamut fekk ak ñak xam la
kon suñ borom bëggul kuy wax wax ju ñaaw bëggul kuy tantante yit lu ñaaw waaw lu ñaaw bu ko ñëk gënne waye bu ko delo yit ki ko gënne jëme ko ci yow yow takkol ak nopi rek ak wax jamm wax lu rafet wax lu bax kon mbokk yi melni suñu bind fukel ak juroom ci nahju khadail haaji fofu lañ ci taxaw muy lo xane rek buñ ko déggé wax ji lepp min jëm ci sam suñu lammi té lu am solo la nopi ndax ak yont bi dañ wax naan japp ma ni ñu dugg sawara amul dara lu leen fa duggal illa hasa'id alsinatihim le upp suñu dugg sawara gëm na leen fa duggal seen lammi ñoko wax lolu sayyidna muhammad jangale kon nopi lu am solo la nañ nopi ndax ñu mëna mucc alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullah dajju fo len ci tewlu bi fatali len gën abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ len rëcc ci suñu programme.